بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه. بكل نيوتي حديث جروم نينتل، وعنه جلنا أبو هريرة فكمونة لون حديث بجيدون. قال وعنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نه انظروا خلا الى من جمش نيغا خامني هو موم، ولا الى من جمش كو خامني هو موم اسفل مو غنا سوفه منكم تيين، ولا تنظروا تبلن خول الى من جمش كو خامني هو موم فوقكم مو لين فيتكاو، فهو لولو اجدر مو غنا يي الله تزدروا نين بنا خيب نعمه الله خيولو يلا عليكم تيين. متفقنا عليه لا، وهذا لفظ مسلم. وفي رواية البخاري إذا نظر نمخالنا أحدكم كان تيين إلى من جمسك وخمنا فضل قنا لفنا عليه جوان في المال شلل والخلق أكبند، فلينظر نخال إلى من جمسك وخمنا هو مم أسفل موغن سوف منه جمم. حديث بي داي متفقنا عليه نغا خمنا مسلم أك بخاري داي نانش، وهي نمو نجك إندي مم مسلم موكو اندي نونا لي مو اندي شوف نك تامبالي اذا نظر احدكم بخاري اندي كو نونا، وايي سين ماخنا موم ليب بن لا. ابو هريره يالنا كو يال دولي گرم دا واخنا يونت بي صلى الله عليه وسلم دا واخون نه نغين دي خول نيغا خامني يينا لين تاني سي والو ادنا غا خامني يينا لين فيتي كاو tan len fop ci wala aduna ngay di xol ci ñoom te baña xol ñi nga xamne nak ñoom ñoo len fété kaw ñoo len ëppalé aduna mu ne bu féké da ngay ni xol ñi nga xamne dañ len di fété kaw ci aduna kon da ngay ni xép li len yalla jota xéewalé. Hadith bi hadith bu am solo la, da bok ci baat yu teunk yi nga xamne yalla da ko défalal yoonte bi muy jawamihul kalim yi, baat bu teunk lay donte bari jariñ lool té lambo jariñ yu bare bare bare. Xam nga yalla mom nimu bindé aduna da défé nuko sopp rek, am ño xamné mom ñom la def ñu ëppalé ci walu aduna, am ci ño xamné nak mom ñoy gëna soufélé ak dundu. Waye nak téwul da def mom dama dama no man di mel lo ñak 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 faawri nga gis ko xamné mom mo la fété souf nga xamné ya ko tané برم داخل القرآن. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. قامنا يا لهم نلا ردي أدنى لك. دا أم يو خامنا يوم لا دف نوار فيتك أو أم نوار فيت سوف واي كأن نكون كرك. تنيني. لو نومن دمل فاو نجيس كو خامنا لك ياكو فيتك أو. Yonent bi nak dila jangal ne la mom bu fekke da ngay xol ci ñi nga xamne rek ñom ñoo la fété kaw ci walu aduna am nañ lo xamne amoko lolu kon da ngay xép xéewal gi la yalla xéewale, da ngay mujju kon wéddi xéewalu yalla gi. Tay tax lolu boko défé mom sax dund day nakari lool, ndax yalla yémalé wut mom défal na nit ki lo xamne lu yag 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 rek do xamna ag su fekke na yow lolu nga bëgg xol rek ne faaw dana ko am te yalla reddeul ko lol da ngay son lol sax dund day nakare nakare te aduna sax niñ ko waxe mom ko la ko eppale taxut mu eppale la dar eppalante mom ci yalla rek lay la am jariñ eppalante diine ak yalla dal lolu am jariñ, waye eppale ci aduna taxut mu gën la mo rasul borom don ko watni ko la yoonte bi ne ko bul xol yeefari li nga xam dañ len ko jox ci aduna rek te muy banex bu gatt gatt. ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهره الحياه الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى. خامني لولو كون لو ماتا باي خيل داي اغ صاح سي بو توغ موتا ني واتاني كول نيت كي موي باري لوي جاخاسوك بروم علالي لا داكو ييبي دوندو نقاري نقاري دا داي غيس ريك يالا لام لين جوخ سي سيني لخو ني يور كو سي والو ادنا كي ماتريال
mu bëgg ko te fekk yàlla bindewu ko dogalu ko ci moom ak dundam lay naqari lool moo tax ibnu xawn wax ne dama àndoon ak borom alali waaye booba gisuma woon ku ma gën a naqari ak dund jamono bu ne may gis yére yi ñu sol moo gën a rafet yi ma sol lañ yor moo gën li ma yor ndaal ñu ma ëppale lépp loolu na jural ma naqaru xol ndax bëgg gi ma koy bëgg te duma ko mën a am waaye ba ma àndeeg nag ña néew doole ci laa noppalu ndax xam naa ne moom ñoo tolloo wala ñu ci baree bari maa leen tane moo tax kon tënk bi rek mooy àdduna na nga ci sa wàllu àdduna na ngay xool ñi nga xam ne yaa leen tane ndax nit moom faw rek lu mën nu mën di mel rek lu mu ñàkk lu bindam ñaaw lu mu nu mën di mel rek am na koo xam ne bu geesoo rek gis koo xam ne moom moo ko tane fopp day xool ci kooku nag mën a sant yàlla xam ne moom mi ko deful dara yàlla tax yàlla def ko mu féete kaw kii nii waaye saa yu bëggee xool rek ña nga xam ne ñoo ko féete kaw ci wàllu àdduna ëppale ko te yàllaa namu loolu yàllaa namu ne moom faw ñoo koy ëppale loolu da koy jural rek mu weddi xéewal gi nga xam ne moom la ko yàlla defal jural ko du mën a sant yàlla mu xeeb xéewal gi ko yàlla defal hadis bi ci topp waxanu yal nañ ci Abu Hurayra ba tey ani nabi sallallahu alayhi wasallam qaal tangi sa tuskarena xabdu dinaar jaamub dinaar wa dirham ak dirham wal xatiif ak tàppi wal xamis ak keese bubul rek in uutiya ndem joxeef na ko radiya mu gërëm wa in lam yuuta ndem joxee fa ko lam yarda du gërëm xadis bi rawaahu al buxaari Abu Hurayra moomit moo nettali xadis bi moo ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne tuskare muy perte ak alkande ñeel na koo xam ne xaalis wuru sa xaalis daal ak matériel àdduna rek ay yére yu rafet ak loolu dong mooy yitteem ci àdduna bu ko amee jàpp ne am na lépp bu ko amul jàpp ne amul dara nga xam ne da koo tuddee koo xam ne wuru sa xaalis ak bagage ci àdduna lay jaamu xam nga loolu yàlla lañ ko war a def mooy yàlla jaral la lu ne jaral la lépp nga koy wut foo toll fexe rek ba am ko jaambi na sool bëti koo def noonu àdduna nga xam ne wuru sa xaalisam wuru sa xaalis ak bagage ci àdduna yi rek mooy léppam nga xam ne moom du mën a fexe rek ba am ko rek dana koo wute dana ko wute noona kooku day mujj kon doon ab jaamub loola jaamub kon àddunaam rek la nga xam ne kon kooku nee na perte na alku na dëgg ab jaam daa war a fexe yàlla ak yonente bi lay wute noona ak àlaxiraam jee nga xam day sax waaye neen sa wëlbatikoo daal doon koo xam ne àddunaam rek mooy léppam lu mu ci am xolam sedd lool lu mu ci amut mu naq am naqar lool nga xam loolu lay jaamu nee na kooku tuskare na alku na